sama gars maa ngi bëgg bon damay dox si street bi nii dox si street bi sama gars yi sama boy xam nga dañu bëgg may wax ni ci affaire yi quoi match Barça ba dégluwoon ko ma daw ni Barça moom temps yi sonn na trop quoi Barça comme waa reptile fu mu ne nii quoi seen bopp yi ñoo jaxasoo bon sama gars yi benn affaire laa wax quoi man waaye di sànni naa ko xeer di ko sànni xeer parfois sànni ko xeer quoi affaire noonu quoi si gaal seen yi bopp wut si affaire yooyu noonu quoi critiquer quoi mais initiative bu nice la def mais les rappeurs l'ont lâché quoi tu vois am nañ droit lâché ko les rappeurs am nañ droit lâché ko dugg ci dara dem ba si yàgg nga ne yow philosophe ay cool boy nice saa mi ngi sang muy ñëw gis mu nga toog dugg si dara ba si yàgg nga ne yow sentir sa bopp nga toog yéen am seen yow n'importe qui am nga si droit entreprise sa boo neexee bu job ba si yàgg nga démissionné ma duggutuma job mais lépp da nga koy def ci dans les règles de l'art quoi fi may ñëwee mooy tey ji maanaam Akhlou Brick dañ leen booloon ci nomination ñu ne waaye di bëgguñu bokk toog nañ Dip Doundou Guiss ñu nominé ko waxul dara jox ko meilleur album solo yónneewul jëlewul deful dara mais après na toog saa itam bu ko neexee na toog saa itam bañ a jëli mais bu mu nekk fi nag di saboter di ruubee isinfil di dugal ay Instagram naan ay sar boy bi xamal lan affaire yooyu noonu mais loolu c'est trop bas loolu c'est minime bu la ngaa ko dóoree jël sa bopp bi jaxasoo nga jël coup bu ko sippi waaye di deful la dara yow Dip waaye di deful la dara soo meree da nga koy sippi ñeneen mais waaye di deful la dara mais lu mu bonoon nga jël trophée nga toog mel nga saraxa ko ngay kii nii li la metti ngaaka moo la ko teg yow Dip li la metti ngaaka moo la ko teg boo amee lay réglé da nga koy réglé ngaaka génn son bu gën a suul secret 7 bi nga génn secret 9 wala secret 10 mais waaye di deful la dara waaye di même bu fekkee d'accord ñeen ay fête lii disrespect la da nga ko manqué de respect lii manqué de respect la waroo ko def lii ay boy mënoon nañu ko def mais yow waroo ko def parce que ne nga leader nga exemple nga kii grand yow rappeur bu mag nga affaire mais affaire boy nga def affaire boy te man dama ko comprendre parce que coup bi nga jël moo metti coup bi waa reptile jël moo metti ku ne ni ngaaka mooy bomb xam naa loolay kii sa xol bi rancunier boobu nga def boo demee affaire rancunier yow loolu metti sa xol mais waroo def loolu waaye di bu la neex nga bañ a dem ba la yónnee mais bu nekk fii di ko jéem a sous-estimer naan booy bi saraxa ko di jéem a kii loolu du sa wàll yow parce que yow rappeur bu mag nga porteur de voix nga loolu c'est trop enfantin waroo ko def loolu booy ñoo ko war a def ñu kii yow ay BMJ kon ay sàmp bi nga affaire booy xanaa doon gindi doo si wàññi sa image man damay booy ñu ma ko jox léegi man damay dox si taal man tax ma dugg sama grand bi nii waaw mu ngi sama grand bi mooy Ousin moo daax ku li aliment moo koy jaay aliment yu baax waroo def loolu yow Dip waroo ko def li la metti ngaaka la dama jëm a fexe ngaaka nga réglé ko ci ngaaka moo la tooñ mais waaye di tooñu la te waaye di yow nga bàyyi ay affaire gaal seen hip hop awards léegi ngay def ay mbalax hip hop awards wala musique hip hop awards jël gars yi def variété comme que rappeur dañ la booy côté te nga bàyyi xoolaat beneen créneau rappeur dañ la moom waaye yow mooy loolu quoi li affaire yi mu ngi koy doxatul jëlal wala nga promouvoir booy yi jël mixte beeg yooyu noonu ñoom dañuy jaay affaire grande star nga bàyyi leen foofu ku mu neex nga bañ a bokk mais bu dem di ruubee di saltel ñu nominé la par ngay saltel di publier sa Instagram loolu jiy publier te publier Dip 15/4 moo war a génn wala nga publier leneen mais waroo def loolu waroo nekk fii di jël waaye di ko kii waaye di j'ai pas été d'accord si tant de trucs ak moom mais dafay mi ngi posé jalon ci bopp Galsen mi ngi def dara mais booy bu ci commencé nekk star wala ñu commencé la yuure nga fa yaa moom nit ñi loolu def lii booy c'est trop sale bu la gars yi waxul maa la koy wax li la metti ngaaka moo la ko teg wala til leen metti waaw ngaaka moo la ko ngaaka mooy bomb fu ne nii bu dee loolu tax ngeen jéem a def résultat bi ngay bomb ñëpp ne yaay numéro 1 yaay bomb Akhlou Brick fa lañ nekk man ni Dip mooy bomb di la défendre mais lii c'est trop bas waaw te gars yi dañuy commencé am si yow dëgg nag sa xuloo yu bëri gi dañu mën ne yow tu as un problème avec toi-même lii nit dof waxoon si point blank ne booy bi daa un problème avec lui-même dafa mën ne yow tu as un problème avec toi-même waaye nga def waaye di la def lii gars yi mooy loolu sama xol moo jee quoi man j'aime pas l'injustice wala affaire cuuna yooyu quoi affaire wàññiwaate naan ay trophée la bi ngay soog a rab ba nga joxoon trophée da nga koy wane naan jël nga trophée léegi man màgg nga rek ñu kii la ngay jafe yow sama wunu jamais des fois ngeen baal ma si propos yi jaay bàyyi booy fa nangu am misu sama gars yi doolu ko sama kanam nga ñaa génn mën a Thion TV man maa ngi fi sama gars yi jaay aliment fu mu ne laay defee sama vidéo mais na dëgg ji génn rek message bi am solo